yoon ba wax loo xam ne wax loola ko yow génn nga si yoonu murid dëgg la sëriñ murid yaa ngi may dégg borom xam-xam yaa ngi may dégg lu moo wax lu dul noonu nañ ma laaj fan laa ko gise sëñ Tuubaa dafa wax ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax wa mu jawwiru fi ahli wa fi watani dana yonante bi dana man maay xaadimu rasul ñu ne ko loolu man nan la mën a nekk Muhammad génn àddina yow nga ñëw ginnaawam lu yàgg juddoo fii si Sénégal ngay nit ku ñuul waaw nga ne man maay xaadimu rasul te ñu mën ko d'accord mu ne wax wa mu jawiru mu jawi maag moom ñoo dëkk fi lii si sama xeet mu dib olof ma dib olof wa fi wëtanii ak sama réew mi Sénégal nee na maa ngi fi yonante baa ngi fi loolu di defe naa ni leer na nag ñu ne ko bindal lu gën a leer mun na yaa axlal bari yéen ñi di bay gerte ak gajaanga ak ñebbe ak ñambi ak nekk si àll bi yaa axlal baxri yéen cubaloo yi ak lébu yi ujuulil bari nañu jeng jëm si ku baax ki baxru saxaa i mooy géejug tabe mooy géejug yarmande tubarkalla ñu ne ko waxaatal mu ne lakin unaadi kullal ibaadi ilal imaadi bilaa jalaa i allahu akbar mu ne lakin unaadi nekk naa di oote kullal ibaadi képp ku jaam yàlla ilal imaadi ki nga xam ne moo yenu lislaam bépp bilaa jalaa i te du ma yëkki sama baat allahu akbar ñu ne ko kooku mooy kan yaa ngi dégg dëgg la mu ne xam naa ne bi ma nekkee si géej gi liggéey bi ma ko doon liggéeyal moo tax yàlla fay ma li ma fay ñu ne ko bindal yaa ngi dégg bu baax keroog ba sëñ Tuubaa nekkee tund jeewal moom Xaadimu Rasuul mu baax mi ndeysaan yaa ngi dégg waa axlu badrin ànd ak yonent bi ñëw di ko dimbali ak ba muy dem si géej gi ñu jële ko fii Ndakaaru altine mu dem Ndar dugg bato bu ñuy wax Cap Lopez ñu dem ba Ndar seet fa bato gu mu jël beneen bato gu ñuy wax ville de Pernambouc di ñibbisi talaata yam wax bàyyi laay di julli talaata fii sëñ Tuubaa ba mu sànnee géej ga der ba sa géej maam Babacar Jóob moom ma ko nettali bàyyi Mamadou Malaay bàyyi laay fekk na mu julli nekk si ràkkam bu mu jëbi mu julli tisbaar dafa sëgg bañ yaakaar na bàyyi laay dafa dee fi mu sëgg ba mu ne allahu akbar sànni kaala ga sa ginnaaw sàmba sembe ba daf leen tooyal suufi géej gi dugg seeni bët ba ñu paree góor gi dem ba mbaay moo ne que li maa moom yàlla mun ko làbbayka mu ne que lii lan la mun ko jaam yàlla ba Mamadou Ba moom la noonu yàlla yi doon na jéem a fitnaal si géej gi man na duñu am ndam sëñ Tuubaa bind na ñaar yooyu xanaa boo dee sëtam nga bañ ko wax wala nga ne këpp taalibeem di ko bañ a gis daf ne ajaayibahoo kéemtaani yonanta bi fil barri fekk na ma surtout lu jéewal mu ànd ak lu badrin dimbali ma wal baxri ak géej gi keroog ba muy julli nee na keroog yonanta bi teew na mooy loolu bàyyi laay def ajaayibahoo fil barri wal baxri mu ne bi kaw ni ko max duum yi nekk gi ma nekk di la liggéeyal aw salaa si laa jote naf a njëriñal àddina ak àllaaxira tubarkal sëñ Tuubaa ko bind moo ko bind de te ku ne baa أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على إمام المرسلين وختم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله رب العالمين bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal ñu ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di leen ziyaare di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu àq kenn ku nekk di ñaan ci sama làmmiñ di fas ci sama xol
yàlla na nu yàlla boole jéggal ci yërmandeem ak ñeewanteem ak teral gi mu teral doomu aadama. ginnaaw loolu noo ngi sant yàlla ci xéewal yu bari yim nu defal te bi ci jiitu mooy def gi mu nu def doomu aadama mooy ndey xéewal yépp def gi mu nu def doomu aadama. waaye képp ku di jullit di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah xéewal gi gën ginnaaw gi doomu aadama mooy def gim nu def ay jullit nu bokk ci xeetu sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy njiital yonent yépp di yonent bi nga xam ne moo mujj wàcc ci yonent yi te ginnaawam benn yonent yi wàccaatul. yàlla wax ko ci alquran imaam mursalin wa xaatimun nabiyin. bu loolu jàllee nu sant yàlla nag noonu bépp mbokkum taalibe bu bokk ci tarixatul muridina ban ànd ak bokki jullit yépp sant yàlla nu santaat yàlla noonu geneen cant ci tànn gém nu tànn nag boole nu ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. loolu noo ngi sant yàlla ci lépp waaye ci loolu lañ koy gën a sant yàlla. loolu nuy fàttali rek mooy la sëriñ bi waxoon ni bi yonent bi tànnee ba noppi ci mbaaxu yàlla ak ndigalam ak joxoñu bi yonent bi mu tànn ñu tànnloo ko mu tànn ci la yonent bi tànnoon ba noppi mu ñëw tànnaat ci lam tànn ba noppi. loolu nag ciw déggin mënees na ko tudde nox ba mënees na ko tudde élite mënees na ko tudde lépp lu baax rek. tey nag li tax nu dikk di yëkkati kàddu yi mooy jullit ci boppam dafa am yu bari yu mu war a sàmmoonteel te loolu ñëpp xam nañ ko. am nag benn waay boo xam ni yëkkati na ay kàddu yoo xam ni dara du ci dëgg muy kàddu yooyu ngeen dégg lépp di ay fen. Musaylamatul kaddaab man doon wax muy fenkat bu yàgg boobee bu mag boobee ci histoire kii de mën nañ ko tudde ci Sénégal ndax nag benn tooñ na te itam tooñ jaaduwul te ki mu tooñ itam musta tooñ kenn te amul njaboot abi taalu bi jullit ñi yépp nangul ko bi fadlillah akub liggéeyam muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. wax jii nag adressé wuñ ko ci benn ku dul ki ko wax engagé wul fa mu bokk moom engagé wu leen ndax kenn ku bokk ca ñooña buñ ci fàttalee xalifa bi fi mujj a jóge yàlla na yàlla yokki leeram te teg loxo ci njabootam moom mii di wax ku dégg xam fi mu bokk wala bokk fam ni fa la bokk kenn ku ci mas a yëkkati kàddu gu mel nii amul. keneen it mus ko yëkkati Sénégal ci kenn ku bokk fenn moom rek moo ko mos a yëkkati muy duural rek ak sos woo xam ne da koo sosal sëriñ bi te lépp dara du ci dëgg di ay kàcc rek. loolu dégg ngeen ko yéen ko déggal seen bopp ndax sëriñ Tuubaa day digg dafa am kenn koo xam ni dafa yëkkati kàddu wax jëmale ci sëriñ bi ci lu sëriñ bi bind wax ni sëriñ bi dafa bind doon def ay seere ci nit ku baax seere yooyu mu wax ni sëriñ bi doon na ko def nag ci jëmm jooji mu wax ni sëriñ bi bayit wi ñuy wax lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jëlaay ak yeneen bayit di ngeen ko déggal seen bopp ndax damay bàyyi wax ji rek bu ñu ko tegee ba noppi ngeen dégg ko maanaam ci gàttal daal Sëriñ Tuubaa moom am nañu seere ci moom lu baree bari ay naar ay tubaab
ay nit ñu baax ci réew mi am na yeneen kilifa diine it yoo xam ne def nañ ci ñoom ay seere waaye nag lépp lu ñu nit wax da ko war a sukkandiku ci lu leer nun am na bande bu ñu defoon bu yàgg tudde ko les grands témoignages sur Khadimou Rassoul muy ñi seeral Serigne Touba waaye seere yooyu itam kenn ku bu ci nekk dañoo dem ba gis fu ñu ko bind wala ñu gis ñi nga xam ni seeni waajur wala seen kilifa moo ko seere ñoom ñu firndeel lu ko nu soog koo génne lii nag sax jërul guddali wax ndax nit ku baax ku ne war nañ laa mën a seere lu ne ci lu baax waaye na fekk nag kañ ñi moo ko seere mu wax lañ ko waxal kon jëmm ji doon wax li mu wax lépp ci ay fen la tege ak i sos di kàcc yu mag ndax ku fekk mu naan Serigne Touba bi muy woote ku xam Serigne Touba diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko teg yàlla yónni ko mu gën yonent yi gën ñëpp di yonent bi yàlla mujje wàcce ci kaw suuf yàlla wax ko ci alquranul karim nun ñëpp nu jàng ko nun ñëpp ku jàng alquran imaamul mursalin wax xaatamin nabiyyiin Serigne Touba jàppee ko noonu ñëpp jàppee ko noonu yow nga jóg di wax wax joo xam ni wane ni Serigne Touba kookee ngay wax di jëmale ci moom ni day seere ci moom nga jàpp ni Serigne Touba kooko kon sangub sang yi la ko jàppe loolu lu ko gën a doy war a abul lu ko gën a garaaw abul lu ko gën a doon ak tooñ amul lu ko gën a doon xamadi amul kon nag ki ko wax itam fa mu bokk wax ni fa la bokk ñooñu ku leen xam muy ahlu laayeen digganteen yor murit ni mu mel ba kilifa yee kenn ku ci nekk ratax na tax goo xam ni kon lii ngay wax ñun yi ci yëkkati suñu kàddu engagé wul kilifa yooyu engagé wul seeni taalibe bi yow mii doon wax ji ñu jàkkaarloo yow sa photo bii yow la wax ji engagé yow la ñuy waxal li ngay wax yow la engagé kon nag dafa am loo xam ni ak tooñ mënu koo weesu waaye li tax ñu ci yëkkati suñu kàddu mooy gone yi nekk ci Sénégal ndax ci télévision yeeg rajo yi ñi ñuy wax nan diw jàng na islam ak diw ustaas ak diw nangam ak diw waxta yooyu yëpp Sénégal liy jafe-jafe yi mooy 30% dong ci nit ñi li ci ëpp bu fekkee ne mën nañ ko xayma am na ci ñoo xam ne xam nañ seen diine dégg arab xam lépp mën a tekki arab mën a xam alxuraan yooyu 70% yi nag bu ñu déggee ku mel nii muy wax ni Serigne Touba bayit wi mu wax mi ngi ko jëmale ci diw sàngam moo tax mu di ko wax ñooñu seenu ñàkk a jàng ak seen ñàkk a dégg arab danañ jàpp ni kii li muy wax loolu la Serigne bi wax te waxul dëgg day fen lii mu wax lépp ci bayit yi ñàkk a dégg arab gi sax mu ngi tàmbalee ci rek moom mënut a prononcer sax mooy mu jaw wéeru baat yi sax mënu koo prononcer loolu nag lu ko gën a doy war abul ñun nag li tax ñu yëkkati suñu kàddu du caagi ñu day wàññi yoonu murid dara bu dee da ngay propagande wala ngay def récupération kooku bu la neexee nga def ko waaye nag bul jël sëriñ bi lu mu bindal boppam jëmale ko ci yàlla ak yonent bi nga di ko wëlbati naan diwa taxoon mu di ko wax loolu yaakaar naa ni lu ko gën a doy war amul nu bëgg nag bokk yépp xam ni jëmm ji nañ ko xool te xàmmee ko nee naa leen moom rek la engagé fam ni fa la bokk engagé wu leen ndax waxuñu ko mosuñoo dégg ñu wax ko mosuñoo dégg ñu wax lu mel noonu dañuy wax nag ni salaan gaaw naa jooy lool waaye boo ko laalul du jooy genn gàncax la goo xam boo koy laal rek muy jooy waaye boo ko laalul nag du jooy kon li ma bëgg wax mooy mosu leen du ngeen dégg benn yoon ñu jóg yëkkati kaddu jëmale ko ci waaye nag bu fekkente ni bi dafa am ñoo xam ne ñuy yëkkati kaddu di ko jëmale ci sëriñ bi ak ci yoon wi te li ñuy wax dara du ci dëgg di ay fen di ay kàcc loola dinañ taxaw ni leen loolu na dakk te yow mi ko wax nag boo ko tuubul da nga ko layeeg Sëriñ Tuubaa tooñ nga jullit ñi tooñ nga taalibe murid yi tooñ nga képp koo xam ne sax ku maandu rek la ndax li ngay wax tegu ko fenn déggoo arab sëriñ bi fi muy li bayit yi nga fi indi yëpp buñ tegoon yóbbu la teg ñu teg ko di tekkil bayit yi dañ xam ne yow mi xamoo dara waaye nag li ci gën a garaaw moom wér na ma ni Sëriñ Tuubaa tooñ nga ko ndax bayitam yii mu jëmale ci xayrul xalq gën ji mbindéef nga wëlbati ko ni ko leneen feneen keneen la ko jëmale woon loolu ku ko dégg war ngaa xam ni kii ku mën a wax lu dëgg la ku mën a fen la nee naa leen bokk yi nga xam ne ñoo bokk fam ni fa la bokk dégguñu kenn ci ñoom ñu wax lu mel nii nga wax Sëriñ Tuubaa nag
jaamu yàlla ak liggéey ak bëggante lanu digal ak ku mu mën a dimbali nga dimbali ko tege ci siraatal mustaqim waaye yow mii nag mel na ni bokk nga ci nga xamante ni bii bëgg nañ di yee fitna ndax li nga wax kenn musta wax lu mel noonu kenn koo mas a wax ci Sénégal amul bayti Sëriñ Tuubaa yi muy wax ci xasida yi yenn yi di ci tagg yàlla di ci kañ yàlla di ci wéetal yàlla yenn yi di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci julli ci yonent bi yow nga jël ko nag ni Sëriñ Tuubaa jëmalewu ko ci yonent bi lii taxoon mu di ko wax ba egg ci naan gaal goo xam ne ba muy jógee Ndar jëm si Ndakaaru gaal gi mu dugg fan la Sëriñ Tuubaa duggee ci gaal ci ndox bi jógee Ndar jëm si Ndakaaru loolu sax du ma ci egg si ndax yi waaw dañuy tardeel waaye daal na bokk yi xam ni ku bëgg gis koo xam ne Musaylamatul Kaddaab ma ngeen daan dégg muy fenkat ba ngeen di dégg ci histoire fenkat boobee kii moo ko raw fop ndax lii dañuy fang du lu ñuy jeex mu wëlbati xasida sëriñ bi bu doon dafa juum ci firi bi sax waaye jël ko moomale ko keneen ku ko sëñ bi moomalewul loolu yaakaar naa ni manque d'honnêteté te it gàcce war na laa dal bu baax a baax a baax a baax ndax lii ñëpp dañ ko dégg bu doon da doon loo xam ne sax kenn tasaarewu ko ci internet bi sax kenn du ko amal solo waaye nag nga tas ko ba nit ñi dégg ko ba noppi fu ne mu jaar fa nga bëgg nag ñu bàyyi gone yi ak ñi nga xam ne seen àlluwa soriwul ñu ne ah ndeke bayit wi ndeke Sëñ Tuubaa lii la ci jublu te fekk Sëñ Tuubaa jublu ci loolu bu ma kenn jëru ko woon ah kay jar na ko yàqkat yi ak ñi nga xam ne dañuy jaxase xel nit ñi guddeeg bëccëg pexe mën a dañ ciy jaar xëy na am na ñoo xam ne dërkis nañ mënul ci ñoom dara yoon wa nag yoon wi mënut ñoom dara ci yokkoom ak jëm kanam ak jiite lislaam di dem waaye nag jëmmi gone yi nga xam dañoo am engouement seen engouement bi dañoo daw jëm ci sëriñ bi daw jëm ci lislaam bëgg luñ xam buñ daje ko audio bi mel nii mën nañ ne ah ndeke laakin on a di ilal bilaadi ila imadi bilaa jëlaay lii lay tekki ndeke lii lay seen te fekk dëgg kon na ko ñëpp xam ku bëgg gis ab fenkat daal mag muy wax lu dëgg daal na nga xool jëmm ji te war nga koo tuub nag nu mu tooñ nga war nga koo tuub nu mu gën a gaawe war nga koo tuub sa digg ak Sëriñ Tuubaa di nga ko layoo lii rek leen bëggoon a leeral ci li nga xam ne waxoon nañ ko ci lu jëm ci audio bi nga xam ne moom la jikkoon def te arrêté ko ndax waxtu ji dafa desoon moo tax ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf